téléspectateur yu ITV di leen dalal jàmm seen émission kennu askan wi tey jii di 23 juin 2020 tey jii ñu am mbégte dalal Pape Amadou Fall nekk taskatu xibaar analyste politique naka noonu mu nekk directeur de publication bu hebdomadaire bii di La Gazette ñu fas yéene waxtaanee lépp lu jëm si 23 juin bi nga xamante ne moo fi amoon atum 2011 Pape Amadou Fall di la dalal jàmm si plateau kennu askan wi fii si ITV. man di leen di nuyu di leen ziar. di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateur yu ITV di nuyu it kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk Mamadou ak ki nga xam ne moom mooy Alassane Samba di leen ñaanal jàmm. jërëjëf Pape Amadou Fall comme ni ñu ko baaxoo defee dañuy ñëw ak yow ci coronavirus bi gis nañ mbir mi mu ngi tamit gën a jéggi dayoo. tey sax amaan na tamit yeneen cas naka noonu am ñàkk seen bakkan démb mu nekk ñett ban jàngat ngay def ci tolluwaay feebar bi. njàngat lu diis ndax tiitaange ak njàqare waaye it mu war a doon loo nga xam ne dañ naan loo ragal da ngay wut li nga xam ne moom mooy say matuwaay ba doo ko jegeñ ba du la gaañ. matuwaay yooyu mooy lii bi ci jëkk mooy masque bi am na yeneen i mesure barrière comme li nga xam ne moom lañ koy waxee yoo xam ni yaakaar nañ ni askan wi buñ ci sàlloo taxaw ci ni nga xam ne moom lañ ci war a taxawee incha allahu rabbi xam nga tey dama def njuumte lu rëy dama koy wax dama def njuumte lu rëy parce que bi may génn suma kër dama ne bëreet rek ndax boobu ma nga bañ a tardé li nga xam ne moom mooy jotaay bi waaye naka laa dugg ci oto bi ni sama masque sa xel dem si. ma ni sama masque chauffeur bi nga xam ne moom laa àndaloon. Mara. seen chauffeur. ne ma boo fa yeggee de boo yeggee ITV dinañ la jox masque. ñu dawal tuuti mu ne ma bu fekkee dalul sa xel nag mën ngaa jënd masque. ma ne waaw alhamdulilah ci la ñu daal di jokkoo ak yow. nga ne ma boo ñëwee di nga fi fekk masque. xam nga ñeen jël ngeen seen matuwaay. dëgg la. man mi am nag càgganteeg xëy na njuumte la ndax dama ne bëreet fàtte su ñu dalaloon suma xel ne su ma ñëwee naa fi fekk masque. kenn mënu maa indi ci télé bi. est-ce que. faw ma dellu suma kër jënd masque wala ma daje ko nga xam ne dafay am masque ma jënd ci moom pour mën a ñëw ci li nga xam ne moom mooy. suñu jotaay bi tey. dafa am solo ci nit ki fonk boppam fonk askanam. parce que fonk sa bopp moom mooy d'abord nga am sa masque te di ko jëfandikoo ni nga xam ne moom nga ko war a jëfandikoo boo ko fanaanoo fexeel ba fóot ko jéemal am ñaar bu la ko yàlla mayee ñett bu la ko yàlla mayee fukk bu la ko yàlla mayee yoo xam ne ay masques yoo xam ne da nga koy changer foo toll di ko defar ni nga xam ne moom nga ko war a defaree waaye nag bu ñu àndee li nga xam ne moom mooy ak càggante ba feebar bi daan ñu comme li nga xam ne moom la ñuy gis ci réew mi fi mu toll nii ndax. juróom-ñett fukk ak juróom-ñeenti doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xam ne moom mooy feebar bi. mi ngi commencé ëppi loxo nag. te loolu yaakaar naa ni suñu defee li nga xam ne moom mooy suñu warugar jël suñu matuwaay war naa mën a ñàkk. heureusement ba nga fi ñëwee tamit fekk nga jox nañ la masque. waaw loolu am na solo ndax bi ma egsee ci bunt bi dama ne du ma jegeñ kenn. dëgg la du ma taxaw fenn. te joxuñu ma masque ba pare loolu moom fekkee naa ko mën naa def seede. alors farlu gi nga xam ne moom laa fi fekk. loolu dafa jar a saluer ci li nga xam ne moom mooy société bi ci entreprise bi. parce que nag soxlawuñu leneen lu dul fu ñu dem jumtuwaay bi nga xam ne moom mooy aar doomu aadama bi ñu mën ko faa fekk. am na solo alors Pape Amadou Fall yow nga nekk taskatu xibaar jaar nga groupe Sud Communication. alhamdulilah macha allah nekkoon nga Sud FM. teewul tamit Sud Quotidien nga fa doon bind. léegi nga jiite l'hebdomadaire bii di La Gazette. c'est ça nga nekk observateur. ci wàllum politique ci wàllum tamit économie ak pàcc yu bëri. même wàllum mbay tamit yooyu yëpp maanaam daal ci gàttal même tàggat yaram. macha allah sa xam-xam tamit màcc na si. tey ñuy waxtaanee wàllum politique lu ko waral mooy 23 juin atum 2011 lu fi xewoon. léegi dañuy dem régie. ñu ñëw ak ñun. ci ambiance bi nga xamante ni moo amoon 23 juin atum 2011 askanu Sénégal génn taxaw ci assemblée nationale ni quart bloquant bi nga xamante ni maître Abdoulaye Wade
moom la fas yéene indi fi si réew mi duñ si ànd dañuy dem régi teewlu lu ni mel dellusiwaat si plateau bi. C'est ça, c'est qu'ils veulent faire. Pardon. Oh, arrêtez les pieds, non! Arrête! Oh, arrête, arrête! alors Pape Amadou Fall ñoo ko gisandoo d'abord image yi ban jàngat nga siy def laataa ñuy ñëw si 23 juin bi. dafa daw yaram dafa daw yaram ndax yàlla defal sutura Sénégal li ñu ci mënoon a boom ci ay doomu aadama ci mënoon a ñàkk seen bakkan bis booba di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin 2011 ba léegi mënoon nañ di wax ni deret jàng suñu loxo am na ku ci génnoon àdduna du woon ci bis bi Mamadou Diop. tur wi faw ñu di ko fàttali. dëgg la ndax dañ ne deretu ndaw mooy siim li nga xam ne moom mooy doole yi réew bu ndaw taxawee ne damay joxe sama bopp ngir aar li nga xam ne moom mooy sama askan gàcce ngalaama la ñuy wax 23 juin du ki nga xam ne moom mooy kilifa gu am naqar walla ndaw lu am naqar waaye dañ naan dànk la réew mi def nation bu jóg taxaw jàkkaarloo ne lii de war naa koo mën a bañ. te askan bi bakkanam la si tegoon. fa laa jëm. très bien. lii war naa ko mën a bañ te dinaa ko bañ mu jaral ma nag lu ne gis nga dañ ne su fekkee da ngeen di wootante du ngeen gaaw a doon mbooloo waaye buñ ne bëreet ku nekk yëg ko ci sa xol taxañ ko ci li nga xam ne moom mooy sa xalaat ne kenn du ma fa jiitu loolu moom mooy fippondoo nañu réew nag saa bu fippondoo day daal di doon benn dànk te benn dànk lu mu dóor da koy daan looloo am le 23 juin. alors si image yi aussi ñu gis si mel ni Moustapha Niass jëm si yàlla tamit Ousmane Tanor Dieng moom tamit mu ngi fa woon daañu ñëw sax ci kanam tuuti si loolu lépp. alors loolu yëpp di wane ni vraiment 23 juin tolloon na fu nga xamante ni bàyyiwul kenn muy ku nekk ci ku jégi société civile askan bi daal kenn toogul woon fajar teel ñoom ñëpp ñu jubali assemblée nationale. xam nga lëkkaloo boobu alchimie boobu mooy li nga xam ne moom moo jafee am waaye saa bu amee la ñu wuti dañ koy am société civile comme ni nga ko waxee ci jamono ñoom Alioune Tine ñoom Mouhamadou Mbodj dem si yàlla si Mamadou Mbodj M23 ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci li nga xam ne moom mooy ku jëkk politique gi Moustapha Niass Abdoulaye Bathily Amath Dansokho mi nga xam ne génn na àdduna ak ñeneen ñoo nga xam ni dañoo raaxale woon ci biir maas gi fekkewuñ ko tey fii ñu koy nettalee ñoom ñëpp ñu ne woon tey sunu bakkan jox nañ ko Sénégal loolu moom moo jaadu ci li nga xam ne moom mooy citoyen dafa am foo xam ne sa réew bu fa soxlaa amatul damay xalaat
lan lañ may jox wala lan laa fay demee déedéet da nga naan rek war naa mën a jàkkaarloo jàmmaarloo lu ma fa góobe gar waaye nag réew mi am ndamul Sénégal moom lañ doon wut ci bis bi ndamul Sénégal bi moo doon la nga tudd sànq moom mooy le quart bloquant ñu ni dafa am noo xam ne noonu lañ koy tëralee ci assemblée nationale bu yeggee rek dinañ mën a doxal ci wàllu wi nga xam ne moom mooy bàyyi jébbal doomam Sénégal ne déedéet parce que tërale wuñ ko woon noonu su fekkee dañoo bëgg ñu tëral ko noonu dañuy delloo kàddu gi ñun askan wi laaj ñu ko ñu doxal ko ni nga xam ne moom lañ ko war a doxalee bu fekkee nangu nañ ko ñu def ko suñ ko nangul nag loolu du fi mës a amee. am na solo alors Pape Amadou Fall 23 juin ak doole gu mu amoon ak dayoo gi jamono ji lan moo si des si sa gis-gis. waaw xam nga natt ay jamono dafa yombul 23 juin 2011 dafa fekk Sénégal dund lu bari ci ay jaar-jaar naqar ci li nga xam ne moom mooy xol di gis ñuy saax-saaxee li nga xam ne moom mooy réew mi di gis ñoo nga xam ne dañuy taxaw di leen jaay neex baat boobu laay indi waaw ñun daal ñoo ko yoree lu nu neex la ñuy def di jaay maanaa merci di jaay maanaa loolu ñu dund ko presque 2000 jamono ja ñu falee Ablaye Wade ba 23 juin boobu nga xam ni ci la Ablaye Wade fas yéene woon taxaw nag ne assemblée nationale defal leen ma li ma neex parce que ñoom ñoo amoon doole ja foofa bu ñu leen bàyyi woon seetaan leen ci biir assemblée nationale rek danañ yegg ci la nga xam ne moom la ñu bëgg askan wi ne déet yéen ñi nekk ci biir hémicycle bi yéen ñi nekk ci biir assemblée nationale bi mais ñun ñoo leen jox suñu baat su fekkee suñu baat dañ leen ko jox ngeen bëgg koo foyee dinañ nangu suñu baat loolu la askan wi def bis booba kon looloo indi li nga xam ne moom mooy taxawaayu askan wi le 23 juin tey nag ñu ngi ci le 23 juin 2020 beneen jamono la beneen dimension la xam nga lu tax ma ne beneen jamono la beneen dimension la parce que dañuy taxaw ci li nga xam ne moom mooy les faits kese ne fal nañ fi kat président de la république ci diggante bi bu ñu fi falee président de la république gis nañ ni jox nañ ko 58% askan wee ko jox loolu reconnaissance la ci baat du tere nag ne booy xool ci li nga xam ne moom mooy wàllu doxalin bi ñu bari tey nee nañu bari na lu lëndëm bari na lu jaxasoo bari na loo xam ne faaw ñu lëñbati ko xool ko ci li nga xam ne mooy yorinu réew mi mooy ci li nga xam ne moom mooy doxalinu réew mi ndax ànduñu ci te ni ñu ci àndiwul dinañ ko wax dinañ ko wane mooy l'expression démocratique bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi te loolu mu doon loo xam ne lu jar a sant yàlla la ndax réew mi yu bari tàkk nañu parce que dañoo nanguwul askan wi wax fii nag au moins 23 juin daf ñoo gën a dëgëral li nga xam ne moom mooy baatu askan wi. alors lu jaaxal askanu Sénégal ñu bari mooy acteur yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci 23 juin am na ci ñoo xamante ni léegi ñu ngi ci nguur gi. am na ci ñoo xam ne kenn déggatu leen. mouvement 23 juin daanaka mën nañu wax ni Y'en a marre ak COS M23. ñoo fi nekk. loolu lu ko waral. su ma ànd ak yow Alaaji ñu demu diir ñu àndoon cib gis-gis ma ne man kat xeex naa ba jot naa léegi nag dama bëgg a tabax dag ma naan demal waaye man gisaguma lu ma doy ci wàllu wi nga xam ne moom mooy ne yàcc bàyyi ngay tabax loo nga xam ne man xamaguma fu muy sottee looloo indi du ma wax fracture du ma wax césure waaye dinaa ne ñii dem ànd jeeg nguur gi la ñu doon xeex démb ñu bari ci askan wi gis ne nangu nañ ko tey ci wàll wi nga xam ne moom mooy seen dundin ak seen nekkin mooy dañuy tudd scandale ñu waaf dañuy tudd scandale ñu waaf ñu tudd jafe-jafe ñu waaf waaw du ñu nangu siggi xool ne lii kat scandale la walla leneen la walla boog dañ ci indi gis-gis boo nga xam ni dañ koy woyefal ci wàll wi nga xam ne moom mooy seen gët. parce que dañ ñoom seen gis-gis. nuñ ko doon amalee bu dem. waaw mais loolu également. xam nga yàgg ci xare.
faaw nga doon ñay yàgg ci xare faaw nga doon ñay ak nga gis loo xam ne da nga naan lii jaral na ma ko ba léegi am na ci ñoo xam ni fa ñu gisee mooy te loolu mën nañ leen ko nangu la parce que nag loolu démocratie la aussi ñu nekk ci biir jegeñ ki nga xam ne moom mooy ŋànk nguur gi naan ko du noonu nañ ko doxale neneen moo leen gënal ñu nekk ci mbedd mi naan du noonu nañ ko doxale neneen gis-gis la gis-gis la te li ma lay wax ni expression démocratique bi expression plurielle bi moom mooy indi li nga xam ne moom mooy ubbeeku boobu am ñoo nga xam ne nag dañ ne déedéet COS M23 ba léegi ñoom ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy seen taxawaay ndeete seen doole néew na parce que gis nga bu ñu dellu siwaatee ci li nga xam ne moom mooy 23 juin mouvement du 23 juin amatul de mais mën nañ ko wax mouvement du 23 juin doole amatul ku mu amoon mais vraiment doole ja mu amoon mënatu koo am alaaji xam nga lu nekkul tax takkandeer léegi non takkandeer la takkandeer d'accord naa ne takkandeer la waaye takkandeer ba léegi d'accord nga ak man que ni takkandeer mais takkandeer ba léegi day dund takkandeer dafa am loo xam ne moom moo koy taalaat dafa am loo koy taalaat waaye la ko taaloon moom moo amatul ci réew mi fi mu toll nii pour jox ko doole ja nga xam ne moom lañ ko joxoon ndax ci gis-gisu nit ñi ci gis-gisu nit ñi la mën a màbb mbooloo ñu mën a jóg nañ daan def ci fi nga xam ne moom mooy place de l'obélisque nga xam ne dañ fa nekk di wax di coow di xëccoo ba yaram yëpp tàng jër ba ñu yegsee ci la nga xam ne moom mooy nag cëggal guy gi mooy bisub assemblée nationale bi réew mi yëpp doon li nga xam daay goo nga xam ne gu tàkk la loolu pour nga gisaat ko Sénégal man ñaanuma yàlla mu gaaw bien que li nga xam ne moom la ñu bëgg mooy ki nga xam ne moom moo ŋànk ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mën a bàyyi xel ci ne askan wi kat jógoon nañ démb on a connu 1968 au Sénégal on a connu 1968 au Sénégal mai 68 on l'a connu au Sénégal on a connu avril 89 avec ñi nga xam ne moo doon suñu xeex baak waa Mauritanie kenn ñaanatul yàlla gis lu ni mel 93 aussi ñu dund ko 93 dundaat ko li nga xam ne moom mooy le 23 juin kon sénégalais saa bu amee li nga xam ne moom mooy pas-pas bi li ñuy wax ne bis bu saa bu ko jaree dinañ gis li nga xam ne moom mooy jikko alors ñi fi nekk actuellement régime bi Macky Sall jiite njiitu réew mi président Macky Sall est-ce que tiré na leçon bu baax a baax li xewoon 23 juin atum 2011 si sa gis-gis. dinaa ne waaw xam nga dañ ko falaat. dinaa ne waaw parce que 58% ñoom ñoo ko fal bi ñu mujjee def li nga xam ne moom mooy voté pour falaat ki nga xam ne moom mooy président de la république 58% moom lañ ko jox ci diggante bi lan moo fi xew coowul pétrole coowul gaz. essentiellement sooy dégg coow da nga naan ñu ngi ko wéer ci coowul pétrole coowul gaz te foofa également xam nga wax dafa jafe surtout ki nga xam ne dafa bëgg dégg li ko neex ngay wax ak moom soo ne tey pétrole ak gaz bi coow li bari na ñu ni dañ ne preuve yi parce que ñu ngi ci kanamu fi mu ne nii layoo ci kanamu buur procureur moom moo yore li nga xam ne moom mooy mbir yi. mais mbir mi gën ngeen si dégg dara de. ah waaw loolu nag xam nga loolu nag. dañ ne ala kulli àllin suma goro ñoom Mamadou Lamine Diallo. ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kujjeeg opposition bi. pourtant seen kéemtalaay kàttan def nañ ko ci yëkkati li nga xam ne moom mooy ay jumtuwaay. ay preuve pour indil ko ki nga xam ne moom mooy procureur. ñu teg ko ci li nga xam ne moom mooy table bi ñoom ci seen wàllu bopp façon bu nekk waxee nañ ko dégg nañ BBC li nga xam ne moom lañ ci wax mais lu ne fang ci li nga xam ne moom mooy mbir mi dafa doon problème ba léegi. parce que nag su ma la joxeñee nga tontu ma suñu diggante la. dañuy seet ku ñu àtte te foofu la coow li dese ba léegi ci Sénégal. alors accusé waaw mais na nga ne fangal preuve yi loo xam ni day mën a susciter nag moo indi la indi woon 23 juin. mais su weesoo mbirum gaz ak pétrole jamono ji tembe mbirum littoral. waaw la ñuy waxtaanee. waaw ñëpp a ñuy yëglu. waaw naan dañuy caxate. waaw suñu suuf si. waaw xam nga loolu. gëstu soriwut. li ci xew ca cosaan la dañ naan à partir ba Ablaye Wade jëlee li nga xam ne moom mooy nguur gi la
li ñu wax ne moom lañ ci joxe ci ay këyit ay boo et cetera et cetera et cetera booba ci jamonoy Ablaye Wade la ba fii ñu toll tey ci li nga xam ne moom mooy Macky Sall len lañ koy mën a waxal mook ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal mais lu tax du ñu teggi këyit yi nga xam ne moom la ñu jox gaañ foofu la coow li ne fi mu toll nii. coow li foofu la nekk. joxe nañ ay këyit ci li nga xam ne moom mooy littoral bi te man bu ñu yemee ci littoral bi damay sëgg. parce que bu ma dee doomu kaw sama cosaan di Sokone ak Nioro ak Njaareem sama cosaan di foofa dama naan li ñuy saxat caxatee ci li nga xam ne moom mooy tool yi nga xam ne moom la ñu am ci dëkki kaw yi ñu jox ko ñoo nga xam ni dañu leen di jox fukki hectare ñaar fukki hectare téeméeri hectare ñu di ko caxatee ñu yem ci li nga xam ne moom mooy littoral bi déedéet Sénégal yemul ci li nga xam ne moom mooy littoralu Ndakaaru bii kese bien que nag li fi nekk dafa am danger yoo xam ne gis nga bañ ciy bind la Gazette damay delloo nit ñi ci archive yi. yàgg na 2004 laa ci bind man sama bopp wàllu bopp maa dem ba faaru ngor ba dossier laa ci def. 2004 laa ci def. 2014 laa ci def dossier. ca faaru ngor ba laa demoon taxaw fa. laaj ca la ma ca war a laaj gëstu ci li ma ci war a gëstu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon tabax hôtel yeeg seen kër yi. ci booba. waaye à la une ngeen ko defoon sax. à la une lañ ko defoon. tey kon bu coow li jógee dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin waaye ñun dañu cee fekk ci wàllu nga xam ne moom mooy taxawaay boobu. mu war a doon loo xam ne nag kenn waru koo seetaan suuf alalu askan wi la. waruñu koo caxatee ba dañ naan kii tey dootul mën a xeeñtu li nga xam ne moom mooy mbeexum géej mi wala ñu ne dem nañ ca fa nga xam ne moom mooy kaw gi. nangu nañ suufu baykat yi ba bu ëllëgee seeni sët ak seeni doom du ñu am foo nga xam ne fa la ñu war a bayee. problème global la boo nga xam ni. ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yore la réforme foncière. muy le professeur Souran dañ ko war a ubbiwaat li nga xam ne moom mooy ay dossiers te dégluwaat ko. mais léegi soo doon joxoon baaraam responsabilité bi kan la. dañoo am administration bu doy waar. jërëjëf. oui parce que nag li ñuy caxatee ci wàllu bi nga xam ne moom mooy wàllu suuf si gis nañu ay réformes yoo xam ne moom la ñu war a tëral ci réew mi nga xam ne buñ ko tegoon. am na ci loo xam ne buntu yëpp dañ koy daal di fat ci fànn boobu dootoo mën a jël ñaari hectare ci loo xam ni ci sa coobarees bopp la wala dafa am benn directeur boo xam ne moom mooy tëju ci bureau rek ci su ngonoom signé loo xam ne lu ko neex la ñu naan jox nañ ko ca milliard wala jox nañ ko ci 500 francs wala et cetera déedéet bu ñu lalee lal bi nga xam ne moom la ñu war a lal def ko ci li nga xam ne moom mooy loi yi nga xam ne moom la ñu war a tëral sur la réforme foncière bu boobaa lu bari lu ñuy wax fi mu toll nii du mën a ne te nag ñu am fit ak matuk jël matuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a teg ba ñi nga xam ne jël nañu delloo la nga xam ne moom la ñu jëloon te loolu buñ ko nangu la delloo ñu foqati ko ci ñoom. foofu mais gëm nga ni dañ àgg foofu. mais dañ faa war a mën a àgg. parce que njariñu réew mi la. parce que fitna ya muy indi ëllëg kenn du xam nu muy toll. gis nga biñ fi wax ne jamono yi ñu fi wax ne ay daaru fanaay ak feneen nit ñaa ngay reyante mais loolu barki démb la ci réew mi te lu ne mel mën na fay judduwaat fu nekk nag ci Sénégal bu boobaa day daal di doon loo xam ne lu gën a doy waar te nag sax dafa am leneen loo xam ne Alaaji daf cee nekk ci wàllu bi nga xam ne moom mooy taxawaay bi mais sunu suuf buñ ko dencul pour sunuy sët ak sunuy sëtaat jox ko ñoo nga xam ne xëy na tey nee nañu ñoom ñooy tubaab yi wala ñooy indiens yi wala ñooy turcs yi wala chinois yi parce que ñëw nañoo ak seeni alal ñëw teg loxo ci li nga xam ne moom mooy sunu ëllëg sunu suuf bu nu ko amul ëllëg fan la ñuy bayee fan la ñuy amee suñu souveraineté alimentaire. am na solo Pape Amadou Fall ma fàttali yow yaay directeur publication la Gazette dañuy demaat régie déglu ay réaction ñëwaat si 23 juin bi réaction yi bokk na si feu Ousmane Tanor Dieng ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Ndiaye Aïssata Tall Sall ak ambiance hymne national dellu soit si plateau bi. li nga xam ne moom la tekki pour ñun mooy que li ñu bëggoon li ñu oo Sénégalais yi ñëw nañu oyuñu loolu mooy li gën a am solo mooy loi bi ñu dàq ko génne ko. mobilisation bi amul morom mobilisation bu mag a mag la. ku gunge maître Abdoulaye Wade ba mu méttee ba bi mu amee ndam xam ngeen ne tey sama xol mu ngi métti xam ngeen ne tey maa ngi jooy ndax dama foogoon ne Abdoulaye Wade bu faloo
dafay jàppale Sénégal day am yërmande ci Sénégal dafay liggéeyal Sénégal ba lu mel ni courant bi di coupé guddi ak bëccëg nit ñi amuñu lu ñu lekk amuñu liggéey jeunesse bi nekk fi laissé et abandonné à elle-même yaakaaruma woon ne Ablaye Wade ak Iba Der Thiam danañ am boobule comportement ndax maa leen boole et ça ne passera pas. En tout cas, je dis, moi, en tant que député élu du peuple, je me démarque avec certains députés qui honorent le Sénégal. Je me démarque complètement de Maître Wade et de ceux qui voteront cette loi. C'est ma propriété privée. Oui. Voilà. Il faut dire ça aux hommes. lii nga xam ne moom la tekki pour ñun mooy que. di jaajëfal baax waa régie di gërëm aussi waa 2STV ndax jamono jooju foofu la ma fekk. mu nekk ay jamono joo nga xamante ni taskatu xibaar du ko fàtte n'est-ce pas. mukk xam nga man déglu naa kàddu yi am nañ solo lool. waaye mbooloo mu jékki-jékki rek yëkkate raay réew mi bàkk li nga xam ne moom mooy bàkku réew mi mooy loo nga xam ne da koo tibbe ci xolam ne fii nag lañu tollu tey dee walla tekki lan lañu suñu armée bi wax on nous tue on ne nous déshonore pas fii la ñu toll woon te fii ñu toll woon amul woon lu mën a delloo Sénégal amul moom koy lu dul lañu dañu déterminé woon la ñu soxla ñu am ko rek la ñu soxla ñu am ko réew il faut muy mën di yegg foofa wax naa la ko sànq ci bis yi nga xam ni mooy bis yu mag yi nga xam ni réew mi dund na ko te jaar na fa ci wàllu bi nga xam ne moom mooy taxawaayam mais 1968 93 ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy le 23 juin 2011 damay wax ni nguur gu ci yore réew mi baat boobu sax moo doy waar nguur waaw nguur am na aussi non nguur day dara nguur ci yàlla kese la waaw leneen li dañ laa dénk rek Abdou Diouf wax nañu fi indil nañu fi baat bi seen jaam la booba séentoon nag ni daanoo ma ngi ñëw 1996 la waxoon baat boobu je suis votre esclave et c'est ça la vérité pour quelqu'un qui dirige un pays dafa war a nekk koo xam ne day déglu li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggu askan wi. 96 la ko waxee woon en jamono élection locale yi la woon. ci jamonoy élection la woon. am na solo waaw ci jamonoy élection la su ma juumul. parce que xel nag dafay fay. dëgg la waaw xel nag dafay fay waaw. ma fàttali suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi dalal tey Pape Amadou Fall nekk taskatu xibaar analyste politique naka noonu moom mooy directeur publication de l'Hebdomadaire La Gazette mu ngeen participer ci émission bi ndax sànq ba léegi yéen a ngi insister mu ngeen woote ci 33 824 88 06 am na suñu téléspectateur bu njëkk bu nekk ci ligne bi allo. salaamaaleykum Hadj Malick. waaleykum salaam wa rahmatullah. macha ñu ngi lay ziar bu baax. alhamdulilah di masawu Sénégal yi. jërëjëf ana waa Kaolack. barakallah ñu ngi lay nuyu di la ziar di la encourager vraiment journaliste yu mel ni yow ak télévision yu mel ni télé bi ak débat yu mel ni loolu la Sénégalais yi. jërëjëf. di la wax bul ci mos a gis sa bopp. bul tamit tegg sa tànk fi nga ko teg yàlla na yàlla dimbale. amiin amiin jërëjëf. barakallah tey nag man bu ma sañoon tey moom émission bi waru doon am invité. tey da nga waroon a préparer ay reportage yoo xam ne rétro lay doon ci li xewoon 23 juillet ubbi antenne bi patriote yi oote. Asmalik tey. bés bi fekkul ma woon Sénégal. waaye keroog dama kontaan ba réew ma xam nga lu tax. parce que ku nekk def nga intervention ci télé yi ci rajo yi ñu génnee ay bande Mame Abdou mais taxul Sénégalais yi reculé. par la suite président de la République bi comprendre na ni lii su ma ko toppee mën na jural Sénégalais yi kaaw te loolu waru ma ko nangu mais bu ñu ñëwee ba 23 juin 2020 tey man sama xol dafa naqari. déet waay xam nga lu ko waral. lu ko waral. changement bi. su fekkee ne tey ñii nga xam ne ñoo yore réew mi ñoo àndoon ak patriote yi dem wàcc ci terrain bi am nañu ci tey ñàkk seen bakkan te yàlla wax na ne képp koo xam ne da nga rey benn bakkan
te dara warul ko lu dul sa bànneexu bopp comme li xewoon ku ne xam ne police yi tiré ci booy bi am na lu ñu doon défendre te kooku ñu doon défendre bakkanam rek moo ko ñor man qatala nafsan bi ghayri nafsin fa ka'annama qatala an-naasa jamii'an am na ay sénégalais yu ci ñàkkoon seen bët ñu ci ñàkkoon seen loxo incident yoo xam ne defi jarul may dugg ci yooyu kon suñu demee ba 23 juin 2020 tey ma gis tey leader yooyu wàccoon ci terrain bi ànd ak sénégalais yu bëgg seen réew ñoom ñëpp tey ñu mel ni tiré wuñ leçon ci li xewoon keroog parce que ñooñu tey ñoom ñoo yore réew mi moo tax question bi nga posé journaliste bi sànq ne ko yaakaar nga ndax état bi nekk fii tey tiré na leçon ci 23 juin mun a waaw am déedéet laay wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ci bopp suñ demee bañ na ñu mel ni ay ñoom Awa Ndiaye ak ñeneen ñoo xam ne boobu ma tudd seen tur ay transhumance fees dell tey ci APR wala ci benn bokk yaakaar ñu baal ma ñu ngi yéenewuñ kenn mu doon pasoo ndax yàlla moo ñu ëpp yërmande moo ñu bind te wax ne ku ko jaamoo dem safara mais képp ku lekkoon alalu réew mi jamonoy Senghor bi Abdou Diouf ñëwee daf laa waroon a tëj ku lekkoon xaalis réew mi jamonoy Abdou Diouf bi Abdoulaye Wade ñëwee daf la waroon a tëj ku lekkoon alalu réew mi jamonoy Macky Sall bi Abdoulaye Wade bi jamonoy Wade bi Macky ñëwee daf la war a tëj mais bu ma gisee contraire bi laajmaa ne comme sénégalais bu bëgg réewam est-ce que loolu moom na indi tey xol bu neex maa ngi wax sénégalais yi foofu laay daanelee waaw leen wax ne réew buñ jàpp ne parti politique yi ñooy opposant état bi gis nga population bi ñoom ñoo war a nekk opposant gis nga boo demee France les gilets jaunes ñoom ñoo tere nelaw Macron soo demee Espagne beneen organisation boo xam ne ñu ngi nekk entre Barcelone Madrid ñoo tere nelaw gouvernement bi Macron léeg-léeg mu pare pour tukki wala mu dem ba ci tukki waa gilets jaunes yëngal sax mu taw ñibbi si jërëjëf soo demee Amérique noonu ñaareel ba jërëjëf très rapidement réew mi maa ngi wax ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu traité corps sécurité bi que gendarme que douane que policier que réew bu demee ba population bi ñeme ñi nga xam ne ñoo leen di défendre ñu yaakaar ñu défendre ñu muy police muy gendarme war nañu xoolaat seen bopp Sénégal fi ne nit ñi dañoo ñeme takk de li ko waral nag mooy dañoo jubut nañ jéem a jub alalu réew mi ñuy fayeeku nañ liggéeyal réew mi ndax gënuñu waa réew mi ëpp ñu leen xam-xam ko salaam di la gërëm bu baax di la sant salaamaaleykum Malick jërëjëf barakallahu fiik jërëjëf Pa Amadou Fall dégg nga suñu mbokk téléspectateur boobu noonu moom dama la wax si biir waxtaan wi ne expression plurielle bi mooy li taaral réew mi nii laa gisee nii nga gisee ku nekk ak sa gis-gis ñu ànd ci nag ci li nga xam ne moom mooy gis-gis yi jéem a fexe rek ba am bunt boo nga xam ne dinañ mën a segge ba génn ci li nga xam ne moom mooy taaral Sénégal. alors Papa Amadou Fall suñu gisee nii réaction yi woon sànq Mbaye Ndiaye fa Ousmane Tanor Dieng Aïssata Tall Sall jamono ji Sénégalais yi ñu ngi sentir opposition bi ak société civile bi si sa gis-gis. ak li fi xew yëpp. dinaay faral di wax ne que la ma sentir ci opposition wu démb sentiruma ko ci opposition wu tey waaw. dafa am ku nekk ci yoon bi ci ligne bi. allo kooku dem na. waaw la ma sentiroon ci opposition wu démb. waaw baal allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi tudd Abdou Aziz Thiaw. Abdou Aziz. maa ngi wootee Yoff. ziar na la Abdou Aziz. ñu ngi delloo ziar El Hadj Mar. alhamdulilah bismillah. ñu ngi rafetlu émission bi. di nuyu professeur. macha allah di rafetlu intervention yi. jërëjëf. man dëgg maa ngi soog a woote ci média. muy télé wala rajo. ndax sama yaram dafa daw. ndax 23 juin yàlla dafa def fekkuma Sénégal. ma doon ko suivre de loin. mais li nga xamante ne métti la woon Sénégalais yi doon ko dund. ba mu tax am ñoo xamante ne dañu wàcc sur le terrain doon suñu ay kilifa ñu yàlla def ñu wuy ji suñu borom yàlla leen yàlla xare aljana am ay jeunes yu si ñàkk seen bakken ñu doon xeex pour idéal tey bu ñu gisee lii fi xew mii si Sénégal wala lii commencé xew dañuy ñaan rek kilifa yi ñu delloo si seen xel parce que àddina bi yàggu li ñuy wax ci littoral bi professeur wax ka ci tool yi bu continuer nii
dina jur loo xamante ne kenn du xam fa lay teere parce que jamono ji ñu ngi wax àddina bi yëpp mu ngi si mbas. même ñuy fexe. allo Aziz allo Aziz. waaw. même seen côté yooyu Yoff Jàmmalaay fan yi aussi déggoon na leen ngeen di yëglu foofu tamit daf mel ne gars yi bàyyiwuñu ko de. waaw gis mu ngi noonu lii ka dalee Ngor. Yoff littoral bi yëpp la. te suñu maam yi bi ñuy ñëw fii di sanc ñëpp xam nañ ne tefes yi alalu mbooloo la ñëpp a si yam. waaye yàlla yëpp ñu war a profiter si feex moomu. te tey bu ñu gisee nit ñi ni ñu koy aakimoo yaakaar naa ni ñi fi jiitu buñ ko defee woon noonu tey duñ ko fi fekk. jërëjëf donc muy jur ay xeetu pollution yoo xamante ne ñii di liggéey si géej gi sax dañ leen di yërëm yàlla xam nag. donc ñuy ñaan daal suñu kilifa yi ñu delloo si seen xel te xam ne àddina bi yàggul fu waaye wéer gannaawam ba suñu borom fekk fa yomb na torop. jërëjëf donc nañ leen ñaan rek ñu jiital intérêt askan wi. parce que askan wi ñoo leen fi teg. am na solo askan bi bu la fi tegee yàlla jël parcelle pouvoir am muy ab dogal mu joxu la ko pour nga xeexee ko askan wi loolu daal laa amoon kàddu yu may yëkkati. jërëjëf vraiment di jéggalu bu baax lu si jub nag ñu xam ne suñu borom la lu si dëng ñu xam ne jaam moo matul di nuyu professeur di ñaan suñu borom. yàlla naka fi yàlla gën a saxal. am na solo groupe bi nga xamante ne mooy E-Media Invest. ak ñi fa nekk ñëpp yàlla leen suñu borom gën a dëgëral. parce que genre émission yi daf ñuy delloo si. te lii la ñu soxla si média pour vraiment mu ñuy rappeler parce que histoire loolu moo tax mu nekk fi ngeen baal ma law ma di la gërëm bu baax di la sant. alors Pape Amadou Fall sànq ñu ngi woon ci taxawaayu opposition bi démb ak tey société civile démb ak tey Pape Amadou Fall. ma ni société civile bi. mi ngi dox li nga xam ne moom la war a dox. ndax jamono ji waaw xoolal alerte yi ñuy lancé xoolal alerte yi ñuy lancé ci réew mi ku ci nekk nag da nga naan ak man de gisewuma ko woon noonu mais jamono ji daf mel activiste yi nañuy gën a sentir de wala. mais dañ cee am cër. dañ cee am cër. ñoom it ñoom laay wax activiste yi. activiste yi dañ cee am cër. ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi ñu war a mën a gis ne. kilifa dañ naan bu yëkkatee kàddoom bu koy daaneel na doon loo xam ne lu mat la. mooy accusation yi ma la doon wax sànq. ci wàllu yi nga xam ne defe nañ ko nii walla lu tax ñu defe ko nii. dama yaakaar ni soo jiitee li nga xam ne moom mooy parti d'opposition. war ngeen a mën a doon ay kuréel yoo nga xam ne saa bu ngeen dajaloo su ma nee lii kat dafa weex ñun ñëpp ñu mën a ànd ci ne weex bi waaw. dafa weex fur wala dafa weex taral wala waaye daal weex na. nan la ñuy fexe nag ba weex boobu ñu maintenir ko taxaw ci ñun ñëpp ci wàllu nga xam ne moom mooy gis-gisin foofu laa waxee ni opposition bi donc ba nga xam ne moom la ñu séntu woon ñu war koo mën a doon pour mën a doon loo nga xam ne luy jariñ askan wi la yaakaar naa ne fi mu ne nii. boo bàyyi xel bu baax a baax ñu bari déggatu leen ci wàllu li nga xam ne moom mooy seen kàddu wala bokk nooyal nañu li nga xam ne moom mooy seen kàddu. am na suñu téléspectateur bu nekk si ligne bi allo ñu ngi xaar suñu benn téléspectateur bu nekk si ligne bi 33 824 88 06 allo. Malick Cissé. bismillah. waaw ñu ngi lay nuyu. kookal la. Dame. bismillah Dame ñu ngi lay déglu. waaw Cissé. Sénégal 23 juin saa bu ñëwee Sénégalais yëpp dañuy am tristesse. surtout bu ñu xalaatee suñu xel dem ci Mamadou Diop. vraiment di koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jugee. waaye li gën a méttee Sénégalais yi allo. waaw yow rek nañuy déglu ñu lay dégg bu baax a baax. man li gën a méttee di Sénégalais yi Malick. mooy ñi doon xeex démb 23 juin ñoom ñëpp ñu ngi ci parti au pouvoir bi. Badou te li ñu doon xeex yëpp tey te ma ni Badou. ma ni waaw te déglu ma rek te li ñu doon xeex yëpp tey jii. moom la nekk di ko exécuter mu doon loo xam ni naqari na Sénégalais yi ba fu naqari yam. El Hadj Malick. waaw Dame. politiciens yi
politiciens yi amee leen ak sénégalais yi. déet waay. ah waaw amee leen ak sénégalais yi de. te nag war nañu xoolaat seen doxalin ak sénégalais yi bu baax a baax a baax. ndax nit bu la wóoloo dénk la. da nga ko war a sàmm la. ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax a baax. jërëjëf. jërë ngeen jëf. di la gërëm baax di la sant Dame alors Pape Amadou Fall léegi jeunesse bi nag gisoon nañ 23 juin atum 2011 taxawaay gu am solo gu si jeunesse bi amoon. xam nga jeunesse bi damay wax ni levier la outil la mais dañ koy encadrer ndaw yi dañ leen di encadrer rafetlu naa lool liggéey bi nga xam ni moom la ñoom Fadel Barro suma rek Y'en a marre di liggéey ci réew mi parce que posture d'alerte bi yàgg na metti na waaye ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan bien que ñu ngi leen di tam ndëmm façon bu ne lu nekk ñu ngi leen koy wax. wala situation yi ñoo bokkul wala. waaw non bu amoon démb. waaw ak bu tey wute na de. non c'est-à-dire que xam nga la ma la waxoon ni àdduna rien n'est figé. c'est-à-dire que Y'en a marre 23 juin ak combat bi nga xam ne moom la mënee tey ñu gis ko mu jox période de grâce nguur gi nga xam ne moom fi nekk tey pendant longtemps ba tey nga gis ñu mel ni ñuy fippuwaat ci wàllu wi nga xam ne moom mooy seen taxawaay di bañ la nga xam ni moom la Sénégalais yi gis ne lii jaaduwul dañ ko war a bañ ñu nekk ci wàllu wi nga xam ne moom mooy taxawaay boobu man du ma def lu dul encourager leen ci li nga xam ne moom mooy loolu mais nag mënul yam kese ci li nga xam ne moom mooy Y'en a marre parce que du ma ne xeex parce que day indi fitna baatu fitna mais dinaa ne pas-pas bi nga xam ne moom la askan wi war a am pour mën a gunge li nga xam ne moom mooy réewam ci buñ ne lii jafe-jafe la comme niñ koy defee fii mu toll nii ci wàllu wi nga xam ne moom mooy littoral bi xam nga littoral bi daf ne bëreet ba ñu tuddee littoral bi rek nga gis fu nekk presque ci réew mi ku ci nekk jóg ne waaw man de maa ngi koy dund mais nit ñi dañ ko daan dund ne woon pat lan moo leen suxal ba ñu mën a jóg tey foo dem tey comme ni ñu ko waxee waa Yoff bi ku nekk ne mais ñi ngi may gàllankoor ci li nga xam ne moom mooy wàllu littoral bi xeex boobu laa yaakaar ni yeneen i xeex war na cee war a mën a ànd ci wàllu bi nga xam ne moom mooy taxawaay. kon da nga jàpp ni Y'en a marre daal ba léegi mu ngi def liggéeyam ndax ku si mel ni Fadel Barro xam nga ko bu baax ndax nekkoon na la Gazette. ci suñu rédaction la nekkoon. effectivement nekkoon na la Gazette. moo tax ma ni suma rak. di bind effectivement. waaw kon ñoom seen position da nga jàpp ni daal dara changé wu. non gisuma ne changé na. xëy na dafay jafe ci li nga xam ne moom mooy gis-gis xam nga xeex ak nguur nag dafa jafe. yombul ci lu yàgg. sëriñ bi loolu yombul de ci lu yàgg ñun la Gazette xam nañ ci dara parce que dañuy nga dem ba nekk ci dundu wereyaan da ngay dem ba nekk ci dundu wereyaan parce que su may wax ne ñun waa la Gazette xam nañ ci dara dañoo dund ak Ablaye Wade joxatuñu publicité dëgg la nguur gi nga xam ne moom la ñu nekkal du lenn loo xam dama koy wax ca kaw Gazette da doon génn du am benn publicité. dama ne ba fii mu toll ne bu xoolal Gazette du am presque benn publicité ba fii mu ne nii laa wax donc. seen ligne éditoriale moo tax. bon xam nga di fëgg sa dënn moom jaru ko. nañu nekk ku ci nekk ci li nga xam ne moom nga war a nekk rek. pour jéem a jariñ li nga xam ne moom mooy réew mi. am na solo am na suñ beneen téléspectateur bi insisté bu nekk si ligne bi allo. allo salaamaaleykum. allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waa sëñ bi nañ defaay. alhamdulilah. waaw ñun de ñu ngi rafetlu vraiment waxtaan bi de. jërëjëf. waxtaan solo lool. surtout suñ boobu li muy wax noonu. Pape Amadou Fall. waaw vraiment waxtaan am solo lool. jërëjëf. mission yi mel ni daal moom lañ soxla ci réew mi. waaw parce que dëgg la nag fecc ak yooyu yëpp dëgg baax na waaye daal yi tam am na ci solo lool daal di yeete daal. waaw donc suñ politiciens itam war nañ bàyyi xel daal ci askan wi. parce que même ki fi nekk tey bu ëllëgee keneen ki fiy ñëw. moom bu fi jógee keneen ki fiy ñëw ñoom ñi fi nekk ni jóge waat encore ci kii nii demaat ci kee donc ñoom ñuy benn wër-wërloo daal ci politique bi daal. war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. ñoom bii daal dañ am gëm-gëm bu toll nii boo nekkee ci parti daal parti boobu daal bu fekkente ne jóge na fi. li nga
nga continuer koo gëm. li nga daan xeex nga continuer koo xeex. jërëjëf. waaw mais bu fekkee ne yow daal kay jóge na fi daal. jërëjëf. voilà war nga fee jóge waal daal di toppaat même nguur gi daal yow daal ñaaw na trop daal ci suñu askan daal dañ ci bàyyi. jërëjëf jërë ngeen jëf waay jërë ngeen jëf. jërëjëf alors Pape Amadou Fall gis nañ aussi activistes yi yenn si kujje yi woote rassemblement manifester alxames bi di ñëw ak période bi ñu nekk nii mois de juin est-ce que loolu nguur gi dina leen bàyyi ñoom ñu dérouler nuñ ko bëggee. ñi nga xam ne dañoo fonk démocratie. dañ naan askan bi suñu soxlaa dajaloo nañ leen encadrer te bàyyi leen ñu dajaloo bu fekkee nemmeekuñ ne xëy na ngaañ mën na caa génn moom moo tax yenn saa yi ñu ne rassemblement bi c'est interdit. waaye loolu warul doon li nga xam ne moom mooy règle. règle bi dafa war a doon saa bu ñu nee am nañu lu ñu naqari ñu ne nañu woote pour ñaxtu ko nañ ko ñaxtu nañ ko war a ñaxtoo ci fànn boobu kon man du ma sa bokk ci ñi nga xam ne dañ naan déedéet rassemblement boobu nañ ko ayee rassemblement boo nga xam ne ay citoyens nañ koy def nañ ko encadrer te bàyyi ko ñu doxal lañ ñu war a doxal nguur gi dégg la nga xam ne moom lañ leen war a wax nit ñi tasaaroo ci jàmm ak salaam. mais xam naa li xewoon 23 juin moom loolu du yomb mu xewaat fa. mais non ak arrêté Ousmane Ngom beeg yooyu. non xam nga la xewoon 23 juin. dafa mel ni géej gu sëmb kenn mënu koo téye ki loxo. géej buy baawaan nga bëgg koo téye say loxo. moo amoon Sénégal le 23 juin. askan wi jóg réew a jóg taxaw ne lii du amul soldat amul xanaa nga bëgg a def bokk ne li ñuy wax dictature éclairée yi. ku génn nga dóor ko bal. loolu moom bu amul am na loo nga xam ne bu ñu ko defee ci li nga xam ne moom mooy am réew rawatina réew mu mel ni Sénégal di nga gis askan wi te di nga leen dégg. Pape Amadou Fall maa ngi lay gërëm baax di la sant. maa ngi lay gërëm di leen sant. ma fàttali suñu mbokk téléspectateurs yi ñu doon dalal Pape Amadou Fall nekk journaliste analyste politique naka noonu moom mooy directeur de publication l'hebdomadaire bii di la Gazette di leen gërëm baax di leen sant ba suba incha allah ñeenti waxtu.